mi sobe ma waylo man yena ma waylo ya yena ma waylo e wayi dungalen sani karawasi dalen jelu bunu dotul mim bakku wodam muyo yena yeben gona o wat gale yego baax émission bi gën ci émission be ma waylo e way samba suma waye ndanan la sen suma wayul ndanan la dem si ga paru teño auzu billahi mina seytaani rajim bismillahir rahmanir rahim ginnaaw ma sant yàlla ak yonent bi maa ngi sant samay ñaari waajur bu baax di ziyaare kilifa diine ak kilifa aada fu waay nekk ci biir réew mi yaa xam ci bitim réew di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm moom rabbi yàlla nañu jàmmal fii ci Sénégal ak ci bitim réew. am contentement bu baax teew fii ci suñu média TV di leen indil émission boobu nga xam ne mooy wat gaal ak yëgoo ndax wat gaal ak yëgoo nag boo ko déggee mooy ñun lépp loo xam ne dañ koy def dañ koy waxtaane yëgoo ko takk ko ba mu nekk say ñu indi ko fii ñun nag bàyyiwuñu fenn ñu ngi ci mbedd yi. ma am mbégte bu baax nag di feggoo saa su ne ak sama yaay ji nga xamante ne bii mooy Maman Africa di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram ndax dañ naan kër mag da caa baax te ko amul kilifa du baax te maanaam kilifa dafa baax ci kër macha allah ñu jaar ci say tànk aussi nga nekk yaay ju baax ñu lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ci kàttanu yàlla di kontaan saa su ne di jàkkaarloo yow ci émission bi nga xamante ne bii mooy wat gaal ak yëgoo fii ci suñu média TV yaay nuyoo. waaw salaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñi ngi sant yàlla ju Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam Fatou di la nuyu di nuyu ñëpp askan wi. bàyyiwunu kenn taaw ba cat ba cat bàyyiwunu kenn di nuyu ñëpp di sant ñëpp ñaanal ñëpp jàmm di wax ne di siwaat nañu fii sunu média ba ngeen waat tam macha allah li xew ci réew mi waaw wat gaal ak yëgoo lépp a ngi ci lépp la wundu kon nag tubaarkàlla macha allah bu nu ñëwee yegg si fii jàkkaarloog sunu caméra yu ñaaw ak sunu invité bi macha allah kon boog acca rek nañ asamaan si wàcce suuf général miir yi frappé gars yi ma mécanicien à suivre. macha allah sama yaay saa boo ko gisee sa xol day neex ndax li muy wax moo neex mooy dem ci koo xamante ne bi mun naa ne kenn du ko présenté ci Sénégal kenn du ko présenté ci at ndax xale la mais ku jar a bàyyee xel la muy artiste comédienne boo xam ne mun naa ne mi ngi Arcos Dakar mais it mi ngi Douta Seck te ñu bëri war nañ ko bàyyee xel ndax mi ngi ñëw te defe naa ne Njóoba day ñëw Njóoba maa ngi lay nuyu. waaw Fandiaye ginnaaw bañ sante yàlla yeneen bi maa ngi sant suñu maman bu baax bi wax dëgg yàlla di la nuyu yow tamit bu baax a baax di sant samay ñaari waaju tamit bu baax ndax feccum liir nag bu neexee nday jaatiyee ci mbagg yi te ku amul wéeruwaay ku nekk da ngay yomb ba wax maa ngi sant nag sama yaay ndax doolee jën nag géej la man sama yaay mooy sama wéeruwaay wax dëgg yàlla di sant namit ci am dem ak bookar sama borom kër ndax lu ma nekk suba ba ngoon rek mu ne ma demal am nga ci droit bu baax a baax di sant tamit fu ma jokk mooy waa kër Tiwaawan yi taalibe Seex bi bëgg sëñ Saliou maa ngi nii waaw loolu neex na loolu neex na Njóoba loolu neex na macha allah wax ji rafet na te tegu na ci teguwaay bi tey nag dañu dugg ci thème bu am solo thème boo xamante ne bi sama yaay moom lañ naan xarit parce que xarit dafa nekk la nga xamante ne bi lu jar a sàmm la ndax xarit bu ñu demee ba ne moo raw doomu ndey di nga wax ak sa xarit loo xamante ne bi yaay du ko yëg baay du ko yëg jëkkër ja ngay bokkal ca lal ba waru koo yëg kon defe naa ne xarit lu fort la te est-ce que suñ jamono tey jii xarit mi ngi am ba tey naam am na ñu ne nag am na ñu ne amul mais bu ameet lu jafe la ndax da ngay dugg ci sa biir néeg wax ak sa xarit la ngay wax ak moom boo génnee fekk ko ca mbedd ma nga ànd ak sa xarit sol mbubb mu ne kii lan moo tax mu sol mbubb mi te man awma ko te fekk yàlla moo bind te yemalewul te defe naa ne dañ naan ku borom ndey ju liggéey yéene ko kii mais boo ko yéenee fande defe naa ne yow yaay fande Njóoba xaritu démb yi ak yu tey lan nga leen di wax. waaw Fandiaye indi nga thème bu amal bu doy waar waaw indi nga thème bu doy waar parce que boo duggee ci xarit bari na de mais pour man léegi àndandoo moo gën a bari ndax dangay jàppee nit sa xarit wax dëgg yàlla pour man xaritu léegi bëgguñu nga romb leen. ndax xaritu bu njëkk ba comme ni nga wax rek foo pikiroo mu naane fay doom sa xarit bu njëkk ba danga ko daan wax loo xamante ne day yem ci yéen ñaar la nga du wax sa yaay moom nga daan wax sa xarit mais léegi xaritu léegi moom wax dëgg yàlla boo deewee ci mbedd mi ñoo la rey de parce que dangay am ci ñoom confiance nga wax leen li nga xamante ne sa sutura sa secret boo génnee nga fekk ko ci mbedd mi xarit am na gaa du ma ne amul de am na mais bariwut dafa jafe waaw kay dafa jafe man daal bu may seet ba seet xarit du ma ne nag amul du ma ne amul
parce que man barki dee mooy njaay rek nga sama rakk jëkkër tuddee ma xet tuddee ma doom te loolu dafa foor dafa nekk mbettal bu kii ci man amaana kooku dinaa ne sama soppe la sama xarit la parce que ku dem ba tuddee la doom wax dëgg la deseetu la dara. non loolu du am mais xarit daal lu ñuy wax damay bàyyi ba sama yaay rek comme moo ñu ëpp expérience damay bàyyi mu décoller ba ci kanam rek après ñu ñëwaat ci thème bi. macha allah wax ji rafet na xarit amul ñii na am na lu ci ëpp léegi mooy àndandoo ak yu bëri ndax dangay xool nit wax ak moom mu dem wax xaritam dem waxaat xaritam loolu day dem ba indi ay yaamaneeg maane la léegi daal mun naa ne xarit dëgg sama yaay xarit jafe na trop ci jamono ji ñu toll. Fatou wax nga dëgg dëbbati nga ndox nag te boo dëbbee ndox faaw gaa yi tooy danga ne xarit amoon na bu jëkk waaye xarit amatul wóolootuma kenn man Biram Saasum Ndaw ma ca seet ku dul sama ndejoor bi ndax dama ne li tax a tax ma war a li tax xam nga lu yàq jamono dangay wax ak kee wax ak kee kooko wax ak keneen wax ja daal di law kenn dencatu secret dangay toog di wax ni sax ni mu ngi lay foox ci biir kii di la xaw a detteel ne la wóor yow boo jugee dina dem tooga ji la man xaritoo ak ma kenn xaritoo ma sàmm xaritoo ma ak ma dem sama njaboot maay seen xarit man lañu xaritool ndax jamono wóoratul kenn moo jatta wóolu kenn daan wax xarit bu jëkk xarit ba ca gën mooy ba ngay diisool te du la war booboo ca gën xarit ba ca gën mooy ba ngay waxtaana te du la weeri boobaa ca gën xarit ba ca gën na saw tiis di tiisam na saw naqar di naqaram na saw mettit di mettitam na sa yitte di yitteem koo koy xarit te amatul jamono ji xam nga lu am Faatu ànd jaayante wet jëwante loolooy wax bi à suivre ma te po sama baaraam war fa kàlla macha allah ànd jëwante ni ko olof di waxee loolu defe naa ne moo fi ne te ka la gën a ëpp ay àndandoo defe naa ne moo la gën a mun a wax tax parce que day dem ci jikkooy kee jël dem ci jikkooy ka la jël dem ci jikkooy ka ca des jël te defe naa ne loolu ku ko jikkoo ku ne te li gën a bon nag mooy sama yaay nit ki nga xam ne chaque jour da nga koy wax li ci yow di ko wax li ci yow bés day ñëw lu tuuti boole leen la nga ko waxoon yëpp boo génnee fekk ko ca mbedd ma mu weer la. doguma la sax xam nga luy affaire bi léegi xale yi jeunesse bi danoo bari fréquence. merci beaucoup. ku ne la ñuy waxal. ku ne la ñuy diisool ku ne la ñuy diis seen problème. ndeysaan munu xëy dégg ko ca àll ba sama benn xarit nee na su ma duggee sama biir kër bool yaa may njëkk a nettali la xew ca kër ga. dafa ngiwele ba neex. man ko ndax la mu ne bu ma yegsee rek boole naa kër rëng ma ni ko ne la am na lu xew ci kër gi xam nga loolu dara dégg nga loolu nga war a xam ne kenn jatta wóolu miiri sax am na nuy nopp barke yonent bu tedd bi xarit amatul man maa ko wax man xarit amatul àndandoo moo am waaw ndax nit ñi gëmatunu yàlla gëmatunu yonent bi wóolatunu kenn te sax dëgg kenn jatta wóolu man samay mbir du ma ko saam ca marché ba ku ne ñëw sa jël saam yóbbu duma ko def bu may waxal dinaa waxtaan ak sama xel lu ma sama xel may ma jël wala ma dem seet mu mag mu dox tubaarkàlla ak ndawam xam àdduna di nitug lislaam xam nag tubaarkàlla mos siim ma jàkkaarloog moom ne ko yaay booy wala ma ne ko baay booy lii ak lii ak lii mu ne ma defee nii doxalee di waxee ne kooku du jëw di ko nettali kenn jamono ji ku yàbb ku am sa secret na nga ko dugal sa biir xol dugal ko sa biir ñeeg bañ koo génne fenn boo bañee siiw waaw dëgg la de boo bañee dëgg la loolu dëgg ju wér péng la boo bañee siiw del xam ñi ngay àndal xam fi ngay waxee xam ñi ngay waxal ndax nee nañ ba ñu weex na waaye dara ko la te ki nga jël def ko muy sa bopp di sa xarit di ko wax sa biir di ko wax sa biti soo nee ko wan ginnaaw daan nay sol daalam wala mu jël téléphone am diw de jaar na fi ma yow yëg nga nangamam wala mu dem salaamaaleykum yaa ngi ci jàmm ma yow yëg nga ne nangam xew na diw de ma ko wax wala diw de def na nangam moo tax ku yabu teey surtout ci suñu génération bi nga xamante ne bi ñu ngi ñëw njóoba waaw merci beaucoup surtout xale yi parce que xamuñu ku leen bëgg ku leen di ree lañ xam sama maam da ko daan wax danaan yéen xamu leen ku leen bëgg ku leen ree ngeen xam ku la ree nga ne kii moo ma bëgg te pourtant est-ce que ki lay ree bëgg na la njóoba moo tax ma ne la sama yaay wax na lépp sama yaay li mu fi wax sax amaana kenn du fi waxaat leneen du ko teggi ndax nee nañ ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toogee ndax macha allah li mu fi wax mënatuma wax lu ko mënuma dindi daa wax ji mu wax dëgg yàlla te man tamit contour naa mooy groupe WhatsApp yi ñuy def ngay sëy nga jël sa sëy exposé ko ci groupe bi ñu naan ay groupe bu xarit
yow li ngay sëy ak sa jëkkër yow nga jël ko exposé ko ci groupe bi après loolu sa sëy day dem ba nekk ci net bi nga ne waa man ku ma yóbbu fekk yaa yóbbu sa bopp sëy c'est secret man naa su ma demee ba jàpp xarit sama yaay sama jëkkër doy na ma ci doy na sëkk ak vocal yi la nga cay wax nay loo xam ne danga koy wax njóoba transfert ka Fat Ndiaye ne mama ma dégg nga li xewam njóoba wax na ma nangam xaama envoyé la ko ku yebu tee ci kii loolu it ba tey mi ngi ci parce que xarit imagine tey man Fat Ndiaye nekk sama xarit ma génn def perruque bii nii Fat Ndiaye fu mu ko mun a amee balaa muy tëdd ci la da koy am est-ce que loolu xarit la déedéet du xarit te Sénégal bëgguñ kenn jiitu leen àndandoo la ku ñëw naa la ndeysaan rek yow nga nekk seen xarit mais tant que yaa ngi leen di romb moom de barki dem fii la nekkoon ñu koy dimbale te fii ñëpp la ñu dimbale fii ku ñu mayul loxo doo dem yaa booy dëgg la fii kenn ku nekk ba ngay judd indi woo dara te Sénégal dañoo tàmm loolu moo fi nekkoon ba mu nekku teewee dara ci man la jaar ba mu am lii te sa wërsëg bu jaaree ci nit ki ala kuliyaar balaa ngay dee foofu da nga koy am dëgg la moo tax man xarit bu ñuy wax am na du ma ne amul de wax dëgg yàlla yaa booy mais tamit dafa jafe na de ci xarit yi ñuy wax xaritu démb yi ñu daan wax bu njëkk ba sama ñoom yaay xaritoo bi dëkk bu dégg nga seen dëkkandoo ñooy nekk seen xarit boo amul loo sóor nga dem ci ñoom mais léegi kan nga ko sañ a def maa la wax loolu de sañoo ko def kenn yaa laay maa la wax loolu sañoo ko def moo tax xarit tamit boo koy seet ba seet booy dem daa buy wut xarit bu yeboo nga seet ko bu baax a baax du ma ne nag amu de mais bare tudde wallaahi man daa xarit moom sama jëkkër doy na ma ci sama yaay sama goro li ma la wax rek samay mag yu baax samay mag yu baax yi nekk sama koñ dama conseiller yu baax ñooñu mun naa leen jàpp xarit doy nañ ma mais en tant que sëy tamit pour man fréquentation bu bari baaxu ci waaw nee nañ booy sëy doo am xarit yu bari te kuy sëy ak ku dul sëy duñu ànd waaw kuy sëy mun ñoo ànd ba tey sama am na ñoo xam sax mën nañoo ànd waaye jamono ji nu toll mooy jamono ji nee naa la moo tëdde njaaxaanaay ku yabu xam sa bopp ku yabu xam fa ngay teg sa tànk xam ka ngay waxal ndax jamono dafa tëradi waaw dañ lay dëmm la rey la jaale la yàq dëj baaki jooy waaw lu fa dee ñu rey maa la wax loolu te fekk yow mi dee yow lañ njëkk a rey très bien kon daal xarit moom jar nay segg jar nay seet jar nay xool ñun nan daan àndal ba nu amee 6 ans ba suñu jon yàlla tey ñi nga ànd ak ñoom ñooy xarit ànd nañ def lu ne waaw loolu mooy xarit mais jamono ji nu toll yéen seen classe gii ku ngeen àndadu seen xarit àndandoo la waaw ndax ña ngay tegante bët ña ngay diirante mbagg lu tax mu am lii te aw ma ko pourtant kii man maa ko njëkk ci lii de lan moo tax mu dem ba romb ma kii mu am pourtant maa ko ci ëpp expérience lan moo tax moom lii mu am man aw ma ko te pourtant fekk yàlla da koo bind bu yàgg avant dëgg la Fatou dëgg la da ngay am benn xale sax day am ndeysaan far bu baax woo xam ne bëgg na ko bëgg ko loolu bëgg koo tere bëgg koo takk sa xarit gis la mu lay defal suuf la ci biir ci suuf ànd ak moom dem défier ko ànd ak moom ba koo ko bala bari na fi am pagaay mi ngi ci dëkk bi yéen ni may wax xam ngeen ko waaw ndegam mag lay dal asama xale waaw kon nag waaye defoon na koo seet farsa nga yow mais da ngay sëy ci kër nga am sa xarit mu ñëw di la fréquenté bu dégg ba cëg suba ngoon doo ko xam doo ci xam dara fekk mu ngi ànd ak sa jëkkër ci suuf doo ko xam ba bés day ñëw rek nga dégg takk na ko lan moo gën a métti loo kooku du xarit doguma la maa fii du xarit du àndandoo noonu la sama benn xarit ndeysaan dañoo am lu ñu bokk léegi dafa amoon xaritam xarit bi nekk ci biir këram moo mën a xarit bi lu ne di ko defal lu ne xarit bi di nekk di ko di def ay affaire ba nobanteeg jëkkër ji suuf ba jëkkër ji takk ko kooku daa mujj mu ne ma nee na man yàlla moo ma sutura ba dofu ma dama daan taal sama oto taxaw ci circulation bi oto yi dama klaxonné du ma dégg du ma gis xam nga lu tax dofu lu baax la ma doon def merci beaucoup lu baax loolu ko wallu kooku anamu tey dem na jëkkër ja fas na ko bu yàgg moom yàqal na ko sëyam yàq na sëyam mu amul jabar moo xam nga yu mel noonu moo tax ñu bay doo xam dinu ut xarit duñu yaatal nit duñu ay yewee na tunu baaxatunu ndax tam dangay baax ci nit xëy mu won la taar bu ñuul kooku won na loo xam ne mosoo koo gis kon nag ku yabu réglé man day jaari dinaa réglé xam sama bopp te ku ma sama doom ju ma am dinaa réglé te looy wax xamal fa nga koy waxee sama waaka dañuy toog di waxtaan sax ak seeni xarit wala ñu waxtaan damay jékki-jékki sànni benn wax xam nga waxi géwal rek ñoom xam nañ li ma wax ñoom ñu ne tekk bu dee wax beneen la waxu jàmbur dootuñu àddu ndax man jax naa leen noonu la am mag noonu lay def mag bu baax noonu lay def man bëgguma waa mi ngi noonu man bëgguma di waxi jàmbur waaw liñ ji am nay kepp wala may leen cassette bi baa tegu leen cassette Thione Seck bi xale ne déedéet mama teguñu cassette Thione Seck man ko bu leen ko teg de damaa bañ ñaar xam nga am mi ngi noonu xam nañu loolu duñu comprendre sax yow fi ngay waxee ak ñoom ñu ngi tër dem mi ngi noonu waaw bëgguñu lu yàkkamti wunul añ ba pare
ñi ngi kër Samba tey ñi nga kër Mademba ñi nga kër Joor ñi nga kër Ami lu tax loolu tooguñu toggal seeni ndey tooguñu régler seen bopp war a def seen war a ranger seeni armoire war a defar seeni néeg war a defar seen yaay defuñu ko waaye doon def tànk ne barngol maabo këroo kër ñu la fa naam daraame di wax lu ñor ak lu ñorul lu la xamal dem tooge ji ko ca mbedd ma waaw loolu nag lan jar na wut xarit ma de ku ñëw sama ko def naa la génn ci biti rusuma ci kenn dem génteeg dem dëj laa yemale continuer war fa kaala dem ngeen teg demub dëj laa yemale parce que kuy wax da ngay xam la ngay wax li mu doon waaw parce que dañ naan nit day nite am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba toog ibbeeku comme rajo boo leen doon feree na fii ba suba duñ la faale après nag la ñuy soog toog ba misi ba ñëw ñu naa kon ndeke man la ma wax ëpp na te fekk booba ñoom ñoo ko teg seen bopp njóoba comme ça njóoba est-ce que am na xarit ak xaritam lan la ko jaral waaw am naa xarit nag ndax sama jëkkër man mooy sama xarit waa jeex na dëgg yàlla mooy yow sama jëkkër mooy sama xarit sama yaay mooy sama xarit awolo jaam mooy sama xarit waa jeex na dëgg yàlla samay mag ñi ma bokka ndey ak baay samay mag yi ma bokka ñooy sama xarit jeex na sama waa koñ tamit am na ñu baax ñi nga xam ne su ma neexee ma ne yaa booy samay xarit lañu parce que dama nekk xale bu ndaw di sëy ci koñ suñ gisee ma def naka sudu noonu ñu woo ma yedd ma di ma digal lu ñuy digal seeni doom mun naa ne ñooñu samay moromu yaay lañ xaw ma nu ma koy mën a tuddee parce que comme yow yaa ñu gën a féete ci affaire bi xaw ma mag laa leen di woowe xaw ma xarit laa leen di woowe xaw ma sama conseiller conseiller rek waaw kay sa conseiller rek ñooñu te duñ ma digal lu bon ah dégg nga aw mi may wax kër gi may sëy moom moo tax ma xamante ak sama borom kër moom ak jëkkëram Omar Gaye maa ngi leen di nuyu bu baax a baax tey ni ma doon ca kër ga ñoom la su ma amee problème ñu daal sama kaw ñu tooñ ma ñu ñàkk ma bañ a tooñ ñoom lijjantiwu ñu ñoom naa toog rek sëy sama sëy waaw ñooñu baax na ba turu barki démb ñu ne ma lii lañ la bëggaloon wallaay azim su ma meree dem seen kër dañuy daal sama kaw ñu bàyyi ba ma dem ñu woo sama jëkkër ne ko defal nii defal na ñooñu su ma neexee wax sama xarit lañu dëgg la waaw ndax ñu ngi lay digal lu baax ka lay digal lu baax kookaa la bëgg waaye ki lay jëy bëggu la te man chaque jour dama naa man faa ndax liñ naan xel matul su ma defee naka sudul noonu nee ma li nga def baaxul waaye bu ma ne pourtant baax na su ma demee nga daan ne mu baleen ko foofu day dof dof loolu duma ko wax naka la te fekk boobu faama ngay toj dëkk ba te am na xarit yu bëri yoo xam ne noonu la ñu mel nga sol mbubb ñu ne kii ku ko abee nga solo daal mu ne ma fu mu ko jënde boo deman da koo àbb de bu la gisee ne la go ay sañsa nga de doom day sañsa nga te fekk booba lam lay wax ci naa day la mu sañsa tey fekk ne sax dem na la mu sol de ku dem ne da koo àbb kenn mu fee mucc de dama daan wax ma nekkee xale ndeysaan man dama naa mënuma am yaram ci dëkk bi ñu ne ma lu tax may leen boo tuutee sew tuuti ñu ne moo lu ko dal dafa ëmb de wallaay boo amee yaram ñu ne moom naan nay doom ba day ni mu day de fooy muccee boo feebaree sax siburu ñu ne siburu na de xam nga kenn mënut a mucc ci jamono ji nu toll mais nag ku bëgg a mucc rek gaa di nga mucc ku bëggul mucc nag man xaw ma ci yow dara waaye ku bëgg a mucc rek di nga mucc la Papa Ndiaye sama doom ji coppet maa ngi koy ñaanal Samb di ñaanal sama doom ji Awa Ndiaye tubaarkàlla maase ko alaaji maamaay baayam Ndiaye Samba yaayam nee na addunaa na xaree xam te waaju nelaw mënu koo xam nee na judd ci jéere gi takk dóor saf yàpp ne la xam lance peer janaa yi ñaaw déggal lii nee na nit la yàlla may lu mu mayul ku du nit faat wax lu duggul ku du nit ndax ginaar bu xëyee julliwul yaa ko tey xam ne du gon waaw kon ku baax sa bopp fii ku fi bone sa bopp man Mama Africa baax na sama bopp ndax borom lépp di fi man nay xalaat ci lépp bu kenn siis bu kenn iñaan na ku ne xam sa bopp xam fa ngay teg sa tànk sama doom ja sàll ngaari bur gede ma nga néegi Italie di faj bu mi gàcce yaay maam jaara tubaarkàlla macha allah yaay fër yaay alsaan mami sàll kooku ma nga ca Italie faj bu mi gàcce am na fula am na fayda am na personnalité ba mu mat li tubaab bëgg toog réglé boppam gérer sëyam jàpp njàmburam bu jëkkëram ne wow na mu ne kong bu ne tooy na mu ne xepp ndax sëy ko war continuer macha allah am naa sama xarit boo xamante ne bii boo ñëwee ci moom di ko dis sa soxla wala di ko wax dara danaa la mbaa waxoo ko keneen boo ko nee déedéet mu ne damay bañ nga wax ko keneen dox déggaat ko yaakaar ne man mi ngi ko wax maa ko wax kooku xam nga ne kooku nit la te man damaa bañ ba duma ko jaar ci turam dama ko naan yaay laa koy wooyee ndax am na fu ma teg ma am fu ma ko teg may wax ak moom lu ndey dul yëg wax ak moom lu baay dul yëg te duma dox ba déggaat ko barke yonent bi njóoba kooku dafa am sutura tubaar fa kalama xarit daal kon defe naa ne nekk na loo xamante ne bi lu dañ koo war a tànn gëstu ko xool ñi ngay àndal liñ naan settantalaat ko ba xam bu baax ki ngay àndal moom kan maa la wax loolu de xarit daal moom jar naa seet de
amatul de jamono juñ toll baax na ku la njëkk a yow ne la sàngul bu baax de man day Ngom wax dëgg yàlla damay sant yàlla rek julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sama njaay mee laa yor su ma tegee njaay ma sama waa kër ñëw toog sama wet taan nanu réglé xale yi dañoo war a réglé xam seen bopp delluwaat ndax booy dem di dox ba xamatoo foo jëm wëlbatikul fa nga jóge woon muy say penku ndey ak sa baay lu la jaaxal laaj leen foo bëgg a dem tàggu leen loo bëgg a def tàggu leen waaye nu ma neex laay doxe fu ma neex laay dem sol lu la neex ba ci xale yu góor yi nag waaw noonu la waaw ndax dañ ne waaw dañ ne xarit rek da ngay ànd ak nit sax mën a sañse loolu mën a rafet lool xam nga xale yi dañoo rafet mën a sañse kenn ku xolam bon fee rek ñëw ne doo kii góor jigéen la ubbi daan la dëgg la waaw man ubbi daan laa koy tudde ceebu yàpp dama koy rafetal naan kii ceebu yàpp la waaw dëgg la waxal la lu ne weng ba ñëpp di la daw te bi lay ndeysaan fekk du loolu danga mën a sañse bëgg lu baax bopp Sénégal bëgguñ ko bëgg boppam soo yaatoo mën a kaf mën a ree ñu ne kii ceebu yàpp la te du noonu kay jaay nag affaire nag sol jiinam ak kabam li ma naan di jaay yéeyee naa bu leen ma diglu waxi yéeyee ndax man waxi yéeyee sapu ma benn tubay benn chemise benn boo amul poos nan la laa sër maa ngi liggéey ca poor ba xam nga bëgg laa nax xale ji góor yooyu ñoom moom la xale jigéen ñi bëgg léegi te danañ la dóor danañ la xas danañ la saaga danañ jël la nga yor te doo ca jariñoo lenn continuer wax ji rafet na sama yaay tabaarkalla macha allah Njóoba sa kàddu gu mu jëg looy tax waaw sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla ñu kontaan tamit ci émission bi bu baax a baax suñu Média TV ñu leen di ñaanal rek mu nekk ay chaînes yu bari ci barke yeneen bi di sant suñu yaay ji wax dëgg yàlla yow moom man ngaa bàyyi ci réew wax dëgg yàlla ndax tey jàngee naa ci yow loo xam ne su ma demee amaana dinaa ko dencaat ci sama armoire heure bu ma xëyee rek mooy loolu ndax mag dafa baax ci réew waaw di sant sama papa bu baax a baax naan ko yal na ko fi yàlla bàyyi ndax heure bu ma jaaxlee wax dëgg yàlla Njaay Jaata su ma demee ci moom wax dëgg yàlla du ma am dara lu ma naqadi ci moom Pa Abu Njaay mu ngi Grand Médine nekk chef de quartier yàqu dara wax dëgg yàlla sama yaay Kajja tamit maa ngi koy nuyu waaw di sant sama goro bu baax di sant Saada ndax wax dëgg yàlla li ma defal pour man dinaa dund ba dee du ma ko am ndax turandoo dafa neex barki démb Njaay la ma ko tuddee sama wujju peccor go munoon na wax ne am na ñu bari ñu ko tuddee mu romb leen man xale bu ndaw bi barki démb rek laa fa ñëw mu tuddee ma tamit ñëpp kontaan ci yaayam muy sama goro tamit yàq ko munoon na taxaw ne lu fi am wax dëgg yàlla te bu ko ñaawaloon tamit mu ñaaw loolu lépp ci xarit la wax dëgg yàlla maa ngi koy amuma fayam wallaay amuma fayam damay ñaan nag yéene gu mu am ci man ba tuddee ma doomam boobu yàlla bu yaakaar boobu tas ci man ci barke yi amiin yaa rabbal aalamiin ma lay sant tamit sama xarit bu baax a baax ndax man ak yow du tey heure boo amee émission yaa ngi am yéene bi pour ñu def ko pour man yow su ma ne xarit amul yow taxoo ñuy wax dëgg yàlla waaw may sant sama yaay tamit bu baax ba ci Koungheul wax dëgg yàlla ndax li ma ubbee woon rek moom laay tëjee feccum liir bu neexee nday jaatiyee ca mag ya ndax fii saawaani kumba moom moo tax man tiituma dara moom moo tax ragaluma dara ndax dafa nekk yaay joo xam ne boo demee ba bëgg a décourage nga woo ko mu ne la toogal say laa la sant wallaay azim may sant tamit kilifa diine yi fi nekk yëpp waaw may sant waa Tiwaawan ndax man foofu laa jokk di sant tamit sëñ Saaliw bu baax a baax ndax man moom laa bëgg wax dëgg yàlla taal bi seex bu bëgg sëñ Saaliw laa waaw am nga ci droit du ma sonn mukk di ko wax sotti ceeg def ci la yëpp benn la sama yaay kàddu gu mu jigéen looy tàggoo waaw xanaa di sant yàlla rek julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek di sant ñëpp rek di wax ne sunu média gi ñëw de ay bu leen fi fekkee ay laanta subhanalaay day fay sama doom ji fay biram penda waagaan du kutoo waagaan xaalis ak waagaan di ko ñaanal jàmm li mu fondement yàlla na ko raax nee naa ko bis bu koroogee bal dana tàkk l'islam yëngu rajo yi annoncé ko di nuy sama doomi ndey nag mu asukan depuis Amérique di ko ñaanal jàmm fanu gudd ak wér ak Fat Sarr sama doom ji di leen ñaanal jàmm ju bare ak mami nag mami Sall ngaari bur gede ma ca Italie billaay yaayu alsaan maa ngi koy ñaanal jàmm di nuy sama njaboot di nuy ñëpp Sénégal gépp su ma limee juum du ma juum sax dama dul matal kon nag xam nu may def teg sama baram ne asibir ba ëllëg ma wax leen lu dàqali xanaa wax day jeex wax day jeex sama yaay wax ji rafet na tubaarfakala macha allah maa ngi sant waa kër gi ñëpp xale yi ñoom day caane ñoom ñi nga xam ne ñooñu teer dalal ñu wax dëgg fa neex yàlla maa ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax di nuyu maam Gueye Diop fii la nekk ci Cambérène Macky Sall wóolu ko nag ba teg ko fi mu fiy def liggéey bu am solo waa di fi ànd ak xale yi di liggéey bu am solo fii nii ci Cambérène tubaarfakala macha allah di nuyuwaat borom kër gi di Ndeye Faye ndax nee naa Ndeye ji seex la njaaxaana
maa ngi lay tëddee fay biram penda waagaan lu mu dund doyut di leen wax ne fii rek la ci suñu média TV émission bi nga xam ne mooy wat gaal ak yéego saa su ne dimanche bu ne dee leen ñu topp ndax fii rek la nee naa wax neexul waaye ki lay déglu it mënoo koo fay yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaare di kontaan ci yéen dimanche bu jot dee leen ñu ko kal fii la ci suñu média TV. émission be ma waylo man yéena ma waylo yaa yéena ma waylo e waay yi dunga leen sànni karawaasi daan leen jël bu nu dootul miim bakku woodam muyo yéena yében gona wat gaal yego baax émission bi gën ci émission be ma waylo e waay samba suma waye ndaanan la seen suma wayul ndaanan la dem si ga paru teño